الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. على عبارة من يكتب دب بيان إن شاء الله. بسنا سفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله. يلا دكتين بركة القرآن أرلين بركة سورة الفلق وسورة الناس جاي سيدنا محمد الشيخ محمد فاضل ترودو. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من سنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا مرديه بالذي خدمتي بدا. ما شاء الله. bokk julli yi ñoo ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp di àddoo fi ci daara Touba Zingoña ni ñu ko baaxoo defee dibéer ju nekk. bayaan bi bu ngeen gisee tey jii ni mu demee am na lu tax ñu doxale ko nii waaye lépp ci biir daara ji la. mooy lan bis bu màgg bis bu tedd boo xamante ni bii wirdu la ci nun ñu koy amee ci daara Touba Zingoña ren ji mooy nitteelu yoon ak juróom-ñaar 27e édition. 98 ak tey ñu ko daan def daan ko jiital nag 93 daan ko def ci kër yi ba 94 bi muy jeex ci kër yi lañ ko daan defee booba dañ daan làpp te di ko def. fii boo génnee léegi nii rek ci sa ndijoor barab boobu dañ jëkk a luyee en 94 di fa fanaan guddi xasida di durus ay xasida ba bës set ci gaaw bu nekk ba yàlla dogal barab bii ñu am ko. mu doon barab boo xam ne moom lañ jëkk a digale Cheikh Mouhamadou Mourtada ci liggéey bi nga xam ni yàlla jaare na ko ci Cheikhul Khadim mu doon ko liggéey sëñ Touba te sëñ Touba doon ñaan yàlla lii soq dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islami xaddaana. xam ngay sahaaba yi ca yonente bi alayhi salaatu salaam yonente bi dafa def fathu fépp islam mësta egg rek yonente ba dem fa yeggale foofu islam. ba mu fi jógee Aboubacar Omar Ousmane Ali ba ci taabiin ñoom ñëpp def nañ futuhaat ubbi yàkkal islam ci goxi àdduna bi. sëñ Murtada nag li mu doone takk-deeru sëñ Touba loolu da ko doon ne ci sëñ Touba def futuhaat lii ngeen gis lépp sëñ Touba ñaanal na ko. waaye nag bis bii dafa doon bis boo xam ne bii bis bu yaakaaru la. li tax mu yaakaaru biñ koy sos yàlla rek tax la ñu doon ko sos. dafay wéetam ku fi ñëw xam ni yaakaaroon na. doo fi gis kenn koo xamante ni bii dañ koy yëkkati ci loo xamante ni bi kat ngir niñ koy xamee ci Sénégal wala di xeeb kenn wala di doyadal kenn ku ñëw da ngay sukk ñu jox la jukki nga jàng bu ñu xëy ci suba teel gi ba ngoon di jàng ay jay si ci xasida sëñ Tuubaa yi. mu doon loo xamante ne wérdu la nu wérdu nag sëñ Tuubaa ni mu ko waxee nee na bu fekkee da ngaa réere mbirum wérdu lu màgg ak jubluwaay la ci diine islam. wérdu bokk na ci day eggaleen ki ci yàlla. te ci bunt boobu boo ko jàng ci masaalik dafay wax ni ëllëg yowmal xiyaam ki la ëpp ay tuyaaba ëpp lay pay mooy ku la ëpp ay wérd. gis nga lum néew doonte ne da ngay naa bis bu ne dinaa jàng faatiya xolon sa rabbi falaq xolon sa rabbi naas butal ko waxtu loola wérd la bul ko bàyyi rek li ci ëpp solo na sax bu dee te bis bu ne nga koy def wala weer wu nekk wala at mu nekk loola wérd la. loo xës teg sa bopp warlul ko sa bopp mu dëgg jaamu yàlla nga sàkkal ko waxtu woo xam ne danga koy def loolu wérd la. fii nag bokk na ci barab yi nga xamante bi rafet nañ jot lool ci ni
ni ngay demee Sénégal di dem ci barabu ñaanukaay bi barab yi ñuy ñaane barab bii da ci bokk ndax nii ngeen ko gisee nii bañ ko sosee tey jàng alxuraan jàng xasaayid dimbali julliti yàlla yi wax fi lu baax def fi lu baax képp lañ ko xamee kon barabu leer la kon nit ki dina am loo xam ne bi ñàkk koo xam moo tax na nga ko war a jàppee du ko di jàppee waaye damay jàpp ne bis bi bu ñëwee kenn ku ne di nga war ngaa yàkkamti bis bi ñëw ba yow li nga xëy bi say jafe-jafe la wala say yittile nga fas ko ci bis bi ndax ab jullit lu muy def lu nekk war naa yéene ju sell ni ma ko doon waxe ci ajuma ji boo jógee ba waaj ba ñëw julli sa ñaar rakkaan ñaan am fas-fas ci bis bi ñaan yàlla fajala ci sa aajo ak nangam ak nangam boo ñëwee nag la cay jotale lañ fi digle ci bis bi nga nekk ci boo mën a jàng alxuraan kaamil bi wala fekkee ñu ubbi ko nga jàpp ci xasida yi ñuy joxe bu ñu ne xasida sàngal nañu jàng rek waaye boo ñëwee fexeel xasida googu nga tënku ci bu ko defee bu ñu yendoo loolu ba ngoon Cheikh Mouhamadul Mamoun dina fi ñëw defe ay nasaay moom sëñ Fallou ñaanal ñëpp ñu yewee ko bis bu mel noonu nag bu ñu ko defee ci bis bii suuf si nga xam ne bi dafa suuf su lëndëm la ndax dañoo wax ne bokk na ci ñaan yi yàllay nangu mooy ñaanu aji tukki kon aji tukkikat yi bu ñu dajaloo bis boo xam ne dañ koy def bisu jàng alxuraan jàng xasida laa ilaha illallah istixfar ñaan yàlla jaaree ko ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne léppam yàlla nangu na ko kooku bis boobu ku ko amati danga ko sa lépp jiital ko ci umpuliwul ne bis bi képp ku ci ñëw ca anam ga nga xayante yooyu na lañ ciy ñëwee ni nga fi war a nekk nga nekk ko fi lépp loo fi ñaan yàlla mën na koo nangu kon nañ ci góorgóorlu la ci jiitu nag mooy bis bi waruñu amal bis bi naan kat dañuy jàll ci bis bi di waru di laaj ci yeneen mbokki taalibe yi ñun noonu lu yéwénal bis bi ñu def ko wala ñuy jële feneen di ko jiwalee bis bi kenn ku ci nekk boo duggee ci bunt bi bu bis ba ñëwee di nga fekk fee commission bi nga xam ne ñoom lañ tànn ñuy saytu lépp lu jëm ci koomu daara ji rikk waaye bu ko kenn romb te lii ñu wax ni moom lañ ci tëral loolu sax dañ ko tudd waaye ku mën ko ëpp 50 euros 100 euros bu romb taabal ji mukk te bàyyiwoo fa loo xam ne bi da nga ko dawal mu jëm ci bis bi ndax ay yitt yi bari ñëw fi ñëw ñii dañoo ami jafe-jafe ñii ami nangam te lépp ci bis bi lañ koy yaakaare bu ko defee ñu fasaale ci lépp loo xam ne mooy yéwénal bis bi ak yiwu gan ñi yooyu yëpp ñu mën ko cee def bis bi daal ñun ñëpp nañ ko jàpp ak suñu fukki loxo waajal ko waajal suñu bopp kuy ñëw itam kenn du dem ci ab xare di fa bàyyi sa ngànnaay xasida yi nga xam ne bii moom la ñuy jàng te benn ba leen ñu war ci jàng jay sul kenn ku ci ne war ngaa gàtt bi sa doll boo xam ne bii boo ñëwee nga doo fi ñëw naan la xasida sàngam xasida sàngam bu ko defee tam xam ngeen ne bis bi bokk na ci liy dundal bis bi ñu ngi nii di taal courant bi ñoo ngi nii di taal gaz bi ci jamono jii ay fere la yoo xam ne jamono yu nekk ci daara ji lay bàyyi ko kon waa daara ji ñi nga xam ne bi ñooy commission bi yore téere yi at mu nekk dinañ def ay promotion yoo xam ne dinañ ko def ci bis bi loolu boo ñëwee fexee la gànnuwaay yi loo xam ne ci sa poos buñ ne promotion kat xasida buñ génne yow fexee ba am ci ndax loolu lépp day delluwaat ci daara ji amu ci kenn koo xamante ni bii mi ngi nekk fii moo xam jàngalekat nga moo xam da ngay liggéey ci téere yi wala loo ma di def loo xam ne da nga naan dañ ma ci jox dara kenn ci joxul dara lépp day jël wëlbatikuwaat jëmaat ci liggéey bi kon kuy ñëw na nga waajal sa bopp ci ay koppar waajal sa bopp ci ay xasida waajal sa bopp ci ay teggin yi nga xam ne moom lañ fi nekki bu ko defee bu ñu yendee loolu ba ngoon insha allah bu ñu fi ñaan yàlla mën na ko nungu kon loolu rek lañ ni woon tey nañ ko def bayaan bi di ci soññi suñu bopp di ci soññi ñëpp di xam ne daal bis la boo xam ne bis bu màgg la bis bu kawe la Touba Zingonia am nañ ay bis yu bëree bëri waaye bis bi jiitu ci seen bis mooy bis bi le 25 décembre la ca topp mooy weeru koor yi moo gën a fës ci seen i bis kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ma waxaat fii itam ndax nun màggaluñu 25 décembre bis bi dañ ko daan def ci ay kër mu dem ba mënatuñ ko def ci kër nu jàpp bis boo xëy ni bi dañ ko xaasa la di ko ci dem mu dëppoo 25 décembre loolu la waaye ñu jaaginu dañuy màggal 25 décembre ndax jamono léegi ji looy def ak looy wax war nga ko lënkale leeral ñi nga xëy ñooy aji déglu ak di ko seetaan fii daara Sëñ Tuubaa la te lépp lu ñuy def ci chariatul islam dañ koy teg waroomi xam-xamam fii te ñoo ngi sàmmonteeg lépp muy a chariatu mutahara wal xaqiqatu munawwara kon nañ ko xamee noonu bu baax a baax de wa an yaqbala amala wallahu rafin yal na ko yàlla noonu bu jaay sëñ moom yaa sa jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib doy
صل وسلم على مكلم ودوري عاصم وسلواي صل وسلم على متمم كل عاصم من انتهاء يا من أجاب من استجاب أبي إجابة سانداي هب مرامي يا وهاب دون عنا وتكني برسول الله كل بلاء رب استجب دعوتي بما فاق ظني وما فاق ربي كل ظنون وكل دهر وكل معي وكل سائقا فوق مرام بكل يا من متى تقول لأي أمر كن فيكن قتل قضى حاجاتنا بلا سكون لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد من سلكه بانا أجب وصلي بتسليم على سندي محمد والتحب لي فائقا بانا وصلي على النبي وصلي واقضي بحاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.